rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa njàmbat benn yoon ci yàlla azza wa jal ci taxawaay umma bi jullit yi. yàlla wax na ko ci saar alfurqaan laaya 40. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahi arrahmaani arrahiim. wa qaala rasuulu yaa rabbi inna qawmi ittaxazuu haazal qur'aana mahjuura. sadaqallahul aziim. alxuraan baa ngi seen biir. alxuraan baa ngi seen biir téléphone. alxuraan baa ngi tegu seen kaw taabal yi. alxuraan baa ngi seen biir jàkka yi waaye dañ leen bàyyi. alxuraan baa ngi fa waaye bàyyiwuñ ci xel. am na ñoo xam ne mësuñu koo laal mukk. am nañu ko am jënd nañ ko waaye duñu ko jàng. am ñu koy jàng nu mu leen neexee. dañ ciy juum yenn saay. am ñu koy tari ak tajwid ak tartiil waaye xamuñu lu muy wax. seen jéggal mooy duma arab kon nan lay xamee lu muy wax. dëgg la sénégalais nga, malien, ivoirien wala leneen, waaye firi nañ ko ci wolof, ci français, ci anglais wala am na tamit tafsir alxuraan ci làkk yu bari wala. mbir mi mooy seen yoon nekku ci. dañuy jëfee rekk mel ni seen yoon nekkul ci alxuraan. am nañu koy jàng xam lu muy wax waaye duñu jëfee lu ñu jàng ndax ngir ñoom alxuraan amul njëriñ wala dafa diis seen kaw jafe ngir nga dund ko. lu gën a wóoradi mooy ñooñu di wax alxuraan dafa yàgg dañ ko war a soppil. na'uuzu billah min zalik.